tay nak Podor nek na xeyna perspective lay wax nek na dekk ba nga xamni bi kol ga ngi ni gin li sunu imam yi bay bare na tay ay domanu mbojeen la gëna yap yo xamni bo len lajoon sen tolu mam fi ci gënaaw digg bi xamatuñ ko abandonnu nuñ ko té pourtant fi culture de décrue liñuy def moy dex gi day fess def mënd xam do fay ndox do fay dara bu dello nga bay dugub bay ñebbe bay ay xaal am ngoñu ñebbe am ñaay ko am lepp deng li sama bay doon bay tay boko gisee superficie reyna reyay ba nga xam man mi cheikh diop mënuma ko bay ndax alla bi mënd mi yalla koy indi ren nak mënd mi ren mënd abul motax bayuñu bon waxnu ñi nak dañ ko freiner fele pour changer mode de culture yi indi fi yenen mode de culture té tout ce qui se fait sans toi se fait contre toi yoxu ñu fi nak baykat yi parce que ren bayuñu man mom alhamdoulillah rabbil alamin retraité la amna sama pension amna la ma dundé mais paysan yi nga xamné ils vivaient de la culture de Ducru ñu am ñebé am produit yi ma wax yépp parce que produit yépp culture de Ducru moko indi hein mais ñoñu su fekké ren yépp année bi bayuñu té loolu lañ doon dundé dañuy sonu def nañu appel ba tay wonuñu président de la république wonuñu ministre de l'agriculture même les autorités locales wonuñu len mais bo ba légui ñi ngi sétal amul ben acte bo xamni def nañu ensuite le gouvernement doit valoriser la culture de Ducru parce que la culture de Ducru ça ne demande pas beaucoup de moyens parce que Dieu qui amène la crue est gratuite il suffit d'une assistance phytosanitaire donc nga indi touti wa DPV ñu xex ak touti ak yidi naw muy sotianté ak ciomé ak yoyu ak les verts deng bo jiwé ñeb mu bax bo jiwé dugub mu bax bo jiwé ay xal mu bax bu lolu wesso la divagation des animaux nos parents de Podor nos parents des villages environnants muy ngawlé muy jatar muy as di goumel ñoñu tamit nguur gi préfet devoir di wax ak ñom ñu japp seen jur ba nga xamni ben problème du am waaw ak pitchi yi donc ñoñu sonal mais gouvernement bi assisté wuñu ci lolu ñi ngi leen di ñaan dimbal ñu assisté ci lolu bu ñu assisté ci lolu vraiment dex gi légui amatul ay jeun comme ni mu melone ci jamono bu ñëk ja même boy jall dex yi jeun yi duñuy tepp di dugg ci bir gal gi légui amatul parce que mbënd amatul de jeun yi sen reproduction biologique pour mu am mbënd day am ñu génni dans le lit majeur ñax yi fa nek ñu jur fa ci suufu garab yi yépp bu mbënd mi jéxé di delu ci jeun yi delu ci wat fess dex mais légui barrage bi dañ ko régulariser ñu commander ko ñu maîtriser ko ba nga xamni li majeur bobu culture de décrit bobu num doon amé amatul motax pêche bi xaw soxé ci côté bobu waaw famille religieuse bi nek fi moy famille Elhadji Baba Ndiong radiyallahu ta'ala anhu Elhadji Baba mom moy sunu serigne gannaaw yalla gennanta ba ak sunu wajur lepp lu nu am ñaan bi ñu ko jaarale ci Elhadji Baba Ndiong radiyallahu ta'ala anhu moy sunu ekon moy sunu lepp Elhadji Baba nak man d'abord bokna ak mom ndax Samba Ali Gaysiri ak Jalta bi bokor ño bok ben ndey Samba Ali Gaysiri sek ak Jalta bi bokor Diop ño bok ben ndey Jalta bi bokor moy jur Jalta bi Njay jur Mamad Diop Mamad Diop jur Manam di Sambay Samba Ali Gaysiri moy jur Ami Sidi sek moy Yayu Alhadji Baba sama mam bi jur sama bay Mamad Diop Mamad Diop dafa joge faray ñew fi Mamad Diop yaayam moy kuma aminta mbeng fi ci keur kelli mbeng la joge ndax kelli mbeng bu mag moko jur deng de mom moy yaayu Mamad Diop deng de Mamad Diop bu mu ñewé fi Alhadji Baba cousin la mu ñew mu ni Alhadji Baba bu mu fi yalla jëlé ci
manama ak amé nag leen indi fii ci Podor nga jàngal leen alxuraan. Malick Diop mu des fanay moom, ndax ñun ñooy jaltaa bi fanay, ñun suñu famille la famille Diop fanay waalo, ñun ñooy jaltaa bi fanay. Moo tax bàyyi Malick Diop nekk fa pendant 40 ans jaltaa bi fanay. Tey ci fan yi ki ñu laxas jaltaa bi mooy jaltaa bi ci boppam. Jaltaa bi doomu bàyyi Malick Diop la. Malick Diop ak manaama ñooy bokk ndeeg bàyyi, dégg nga. Donc man sama bopp Serigne Cheikh Baba Ndiong lañ ma tuddi, mais ak loolu yëpp nag sama bàyyi daf ma fayal ci naar yi may jàng école di jàng alquran ba université ba ma delloo ba ma dellusee dafa ni ma jàngal par force. Loolu moo ma may ba am lehsaan arab. Donc lii moo nu boole avec la famille Mara Boutique, la famille El Hadj Baba Ndiong. Waaw, loolu moo ma yóbbu ba ma nekk aussi miasin, ndaxte am naa ci responsabilité yu bare. Benn salaatu bi man la ko Serigne Cheikh jox, noddakat la mu azan lay arab di wax, maa indi salaatu, maa indi jawal bésu aljuma, dégg nga. Yàlla may na ma gàmmu Podor yi doon am yépp yi ci gën a bare bee bu mujj bi suñ koy ubbi man maay jël micro maa koy ubbi daal di teral gan yi wax aussi kanava bi wax ko yëpp ñaan ñoo war a jël parole ak yooyu. Bés buy gan yi di ñëw bu ñu demee di leen tertu à partir de Guiya cortège bi ànd ak gendarmerie nationale ñu leen di gërëm di leen sant ak les sapeurs pompiers di leen gërëm di leen sant. Bu cap bu cortège bi déployé woo jëm si Podor man maay ànd ak gendarmerie ma won leen circuit bi. Bu ñu demee Tiawon bare na yi at li ma wax yoo xam ne yi man maay dem ba gis Maodo Serigne Cheikh ñëw ak Serigne Oumar ñu daldi xal la yoon bi. Kon lii yëpp su ma ko amee ngir Alhaji Baba moo tax ma am ko. Moo tax tey yàkkamti naa lool suñu rakk yi ak suñu jarbaar yi ñu jébbal leen ko, mais nun nag Alhaji Baba rek lu nu am. Moom nu nu am tey, moom nu nu am ëllëg. Moo tax Alhaji Baba mënunu ko soppi parce que c'est notre vie. Gis nga tool yi ak baq yi ak dex yi nu mu nekkee suñu civilisation. Nga xam ni mag ñi dañ ko toppoon ba ñu fekk si Alhaji Baba tam noonu la nekkee suñu deret. Moo tax dunoo ñaanal yi njabootam ñu gën a góorgóorlu gàcce ngalaama la, ndax lijaasa bi mu am ci Alhaji Malick kenn amu ko, moom rek moo ko am. Succès bi mu am tam gouverneur bi muy convoqué Alhaji Malick Ndar ñëpp daw yaakaar ne duñ koy déporté, Alhaji Baba dong moo fa des. Kooku mooy Alhaji Baba, moom moo jañ digg bi bu gàmbool gi tojee moo ko jañ. Moo fi njëkk ubbi école alquran fii ci Podor, donc lépp lu mu fi defut amut. Donc ñooñu moom ñoom la ñu am. Gannaaw bu ñu santee yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, sant suñuy waajur, sant suñuy sëriñ, man maa ngi leen di sant yow, ndax tey suñu mënee xam wala ñu mënu dégg yéen la te wolof devani lëg bu lekkee alom naka gërëmee coy. Kon ñi suñuy jarbaal lu ngeen, suñuy rakk ngeen, suñu lépp ngeen, si ngeen baaxul woon lii du leen ko def parce que lii ça va même pour la postérité. Ñu leen ñaanal yàlla ne yàlla may grade yu ëpp yi ba ngeen am la ngeen xam ni weesu na seen jot bi jaay Mouhamad sallallahu alayhi wa sallam.